asalaamaaleykum mbokk yi seen chaîne baa ngi noonu Walfadjri TV kon abonné leen te bës cloche notification bi ngir ngeen mën di am. nañu màggal gu neex lool gu dàq màggal gun masa màggal sëriñ bi nangul sunu way wi nangul sëriñ bi nangul sun ñaan gi nangul sun lépp nangul ci barke màggal sëriñ bi nangul sun ñaan gi nangul sun lépp nangul ci barke màggal ahlu xasida maa ngi leen di naanal ahlu xasida maa ngi leen di ñaanal màggal gu neex a neex maskani Tuuba mu ni ko wajal yàlla nga def ilaahi yow sama borom maskani sama dëkk bii Tuuba di Tuuba abat ba faw bisalmiha bi jaayi xayri man abat mislasmiha yàlla mel ni turam boobu ba ca àjjana bi jaayi xayri man abat ci ngën gi koo xam ne moo la mës a jaam wajal ilaahi maskani Tuuba maa ngi ñaan yow yàlla sama borom sama dëkk bii di Tuuba na nga ko def ba faw nee na li tax mu wax ne nañ jiital xasida yi bu noppee teg ci sikar si nee na xasida yi mooy nuyoob Sëriñ Tuubaa nee na sikar si nag moom mooy nuyoob Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall ak déglu nee na li ñu andi fii nee na maam Cheikh Ibrahima Fall da cee am cër bu rëy ndax nee na loolu moom la sëriñ bi joxe ci wàccaayu bisub xaside bii nga xam ne moom lañ jublu ñu bokk toog fii ci daara ji toog ci kon kanamu sunu jëwriñ sëriñ Yuusu Jóob ngir waajal bis boobu ñuy woote nag ci turu jànkati xaside yëpp yi nga xam ni ñoo aju ci daayira Mawaahibu Naafi ci turu sëñ Fàllu Njaay ak mboolem jàngkat yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi yëpp mboolem région yëpp ñi nga xam ne